gi moom lépp Sëriñ Tuubaa ko def ba noppi nag wëlbatiku boole ko borom Daaru Muxti. Sëriñ Tuubaa daana doxe noonu ci fonk boo xam ne fonkoon na ko borom Daaru. kon teew gi nga teew ci jotaay bi am nañ ci mbégte waaye noonu la ñuy ziyaare yi mbooleem mbokki taalibe yi fi teew yëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi muy waa Nuuru Daarayni jënd yooyu ziyaar yi di ko teg ci loxol sëñ Thierno Loum ak mbokki taalibe yi mu àndal liggéey bi sëñ Imaan ñu ngi koy ziyaar di ziyaar sëñ Abdou Aziz ak mbooleem mbokki taalibe yi di ziyaar mbooleem kuréelu it xam naa ziyaaru kuréel yi moom dañ koy teg ci loxol waa Alal Birri wa Taqwa suñ fàllu nuyoo bi ziyaar bi ñu ngi koy teg ci seen loxo yaa seen xaalis mboolem kuréelu xasida yi fii jàngit ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar si Moussa Lam yëkkati na fi xasida mboolem kuréelu Jokkoo Mafatihul Bichri ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ko dog ci loxol si ñaar di mbeng mbokki taalibe yi taxawal nañ ko am solo mooy bis boo xam ne dañ koy jagleele daara nag suñ ko waxee mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci waar wi nga xam ne mooy waaru diine lislaam mbokki taalibe yi rawatina nag sunu mbokki kuréelu xasida yi xam naa ndaw ñi danañ leen gën a dolli rek leen ndax mbir sunu boroom dafa dogal ñoom niñ koy defee ñu ko daa defee noonu mu mel ni nag ñun sunuy jamono am na ijtihaad bu ci amoon boo xam ne gis naa ne mu ngi wàññi ko bu baax a baax amoon na ak farlu ak bëgg boo xam ni farlu géeg bëgg gi am ngi am ba léegi nag waaye da caa bokk nag say mbokki taalibe saa yu taxawalee bis bépp kuréelu xasida bu jàng ba noppi ña ca am soxla yitte yu jàmp ñooñe ñoo war a jug dem waaye ña nga xam ne nag suñu demee daanaka amul yenn yitte yu jàmp ñooñu dem waru leen ñun noonu lañ daan doxe moo tax suñuy bis ñun kuréelu xasida yi nag da daan jëmm daaw ñu ñëw rek jàng ba yeggal rek daal di fawandoo dem waaye ñi am yitte nga xam ne mënuñoo toog ñooñu ñoo jóg dem ñi ci des nag wane jaral bi leen xasida yi jaral ñu toog di dundal barab ba kon loolu nag daa mel ni jamono yi ñu ngi bëgg a néew ci suñu jataay yi li ëpp ci kuréel yi bu ñu jàngee rek da ngay gis ñu jugandoo àndandoo dem te moo ne am na ci ñoo xam ne amuñu soxla su jàmp su tax ñuy dem amuñu it yitte yu war a maa tax ñuy dem loola la la koy xamal mooy su fekkee ne dangaa dem ba yegg sa kër toog mel ni kuy féexul rek yow toog foofu mu gënoon ci yow jataayu xasida yi li ci Sëñ Saaliw waxoon loola danañ ko ubbee ci xasida yi Sëriñ Saaliw dafa wax ni dafa am ñu ñëw di wax Sëriñ Tuubaa ni ko taalibe yi ne bu ñuy jàng xasida yi dañ koy yàq loolu moom képp ku jàng ma xaaju xuróof boo déglee kuy jàng na nga xam ni kii day yàqu wala yàqu waaye am na ci ñoo xam ne ñu bari dañ ci góorgóorlu rawatina jamono ji nag kon loola lañ doon wax maanaam lu mel ni tey xasida mawaahibu am na fi sëriñ bi wax naan jannaatu haadi niiraanu aadi gis nga wax ni mu wutee waaye bu fekkoon ne da nga ne rek jannaatu haadi niiraanu haadi kon loolu yàq la xamdan li rabbi xëyri murabbi loola du yàq kon xeeti sew-sew yooyu nekk ci biir moo taxoon nag lenn ci mbokki kilifa ya fi newoon te xam ma xaaju xuróof lool ñëw di ko wax sëriñ bi waaye sëriñ bi gis nga ci mu jàngale mu rafet ki nga xam ne dafa am bëgg ak yéene ci xasida yi di ci góorgóorlu rëcc rëcc yooyu mu ci def nekk man manees na koo jéggal waaye nag bu mu ca toog rek yam te di yàq day góorgóorlu saa su ne muy gën di defal ay ma xaaju xuróofam sëriñ bi wax ne kon fu ñu koy yàqee ne dara du ko yàqoo kon fi ñuy toog di jàng xasida mbokki kuréelkat yi macha allah ndaw ñi ñu koy jànge mu am solo jataay bi jataayu defaru lay doon néewaa na ku fi bàyyi jataay bi te
la muy dem lii moo ko gënoon ci moom. kon loolu it dañ ko war di waxtaane ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéeyu kuréel démb ak bërki démb ba suñu jataay yi mbir nag léeg-léeg dafay am jaayante bu ci am waaye day am jaayante boo xam ne da ngay xam ni njàngum xaside yi say mbokki taalib di ko jàng muy déglu day neex ci yow ngay jëmmal bis bi ñeneen ñi doxee ko noonu buñ ko doxee noonu rek yëf yi day gën di bësteeku li ciy dolleeku nag waxtu wi xat na mbokki taalib yi ñu doon wax ci xaside yi kon biñ koy tënk rek mooy jëm mi Sëriñ Tuubaa ni mu daan yare loolu moom murit bu ne war ngay gëstu Sëriñ Tuubaa nan la daa yare loolu la ñuy tënk bàyyi njàngite xaside yi ñu jàng nga xam ni kenn ku ci ne nag yaay xool sa bopp sëriñ bi bokkoon na ci ay jàngaleem léeg-léeg bu indee ay melo wala ay jikko danaan kenn ku ne na nga xool ba xam bokk nga ci loolee kon nag sëriñ bi daal li mu daan yaree kon xam-xam bokk na ci muy mel ni mbokki taalibe yi jataayu daara bi ñu indi jataayu daara nag sëriñ bi ñu ko daa leerale ci wàllu xam-xam am na fu ñu wax ni fasaari'u turran ila taallumi wa jaahidu nufuusa bi tafahumi sëriñ bi nee na ngeen gaaw boobu waxul yeex dafa am mbir yoo xam ne dañ koy yeexee am loo xam ne dañ koy gaawe bu dee xam-xam la dañuy na ngeen gaaw jëm ci xam-xam te ànd caag farlu kon jëmmi xam-xam sëriñ bi da ci daan yare ndax daana wax ni képp koo xam ne yow waxtu yi ngay doon waxtu ndaw góorgóorluwoo ci xam-xam kon da nga doon koo xam ni da nga xañ sa bopp lu bari kon mbokki taalibe yi bari na ci yëfi daanukat yoo xam ne ñaare ñàkk a gëstu mbindum sëriñ bi mbindum sëriñ bi nag li ci ñëpp laa waxoon mooy Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni man la yoon na maa nit ñi ba sottal fi mu toll mbooleem ñi koy tuddoo sëñ bi yey na leen ba nopp ndax nee na ñu fekkee man jamono jëf naa ñu gis wax naa ñu dégg te jëfloo naa leen ñi ñëwagul nag bind naa bàyyi leen fi kon ñun sëriñ bi dafa bind bàyyi ñu fi képp koo xam yow sa xam-xam fi mu toll rek mooy bàyyi diw nee na te léeg-léeg bàyyi diw moom la muy wax mën naa wér mën naa amit mën naa bañ a wér nga topp loolu ba faf doon ab daanukat yow moom sëriñ bi yay na la ba noppi ñun liñ fi sëriñ bi bàyyi mooy sëriñ bi bind na bàyyi ñu fi lépp lu sëriñ bi bind nag lii suñu wërteef mooy ñu koy jàng di ko topp di ko sàmm ku indi lu wuuteeg loolu yi bu dee ko mel ni man du ma la diingat waaye damay bàyyi ak sa yëf dem ci mbindum sëriñ bi loolu moo gën a wér maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci ay ndénkaan yi ñu mujjee def yooyu bokk na ci kon ndaw ñi sëriñ bi li mu bind ci xasida dafay yaatu xasida dafay yaatu lool yaatu gi mu yaatu moo tax kenn ku ne war cee mën a jariñ ndax doomu aadama suy dund day am ruux am yaram ruux gi dafa am lu koy dundal liy dundal ruux yi mënta dundal yaram yi liy dundal yaram yi mënta dundal ruux gi loolu mën naa la koo misaal tey ku yëggul ci maqaama yu dëgg boo soxla génn xasida rek bëgg koo def añ ak réer yu ndékki boo saagoo noonu fa lañ lay fekk nga tëdd dootoo mën a jóg waaye léeg-léeg day am yooyu jëfandikoo ci sa gémmiñ muy dundal sa yaram kon yooyu nag li ëpp ci ndaw ñi dañ koy jaawal kon doomu aadama bii dund dafa war a xam ne jëmmi ruwam dafa am lu koy dundal yaramu boppam mi am lu koy dundal kon ñaar yooyu doon loo xam ne benn mënu cee ñàkk kon nag xasida yi sëriñ bi da ko bind leeral ci lu baree bare lépp lu suñu borom digle mu digle ko ci biir xasida yi lépp lu suñu borom tere yi sëriñ bi
tere ko ci biir xasida yi loolu yaakaar naa ni képp ku gis mag ña mu yaroon rek da nga xam ni ndax daa am mag ñoo xam ne sëriñ bi moo leen yar boppam ñooñu doo ci gis ñaare ku doon ab daanukat mooy ki nga xam ni tey jàpp na ni sax bu dee jàng ak xasida boo waxtu julli jot da wërta julli daa war a continuer xasida gi bu dee sëriñ bi moom ñi mu yaroon moom Sëriñ Tuubaa bu dee sëriñ Saalihu moom dund nañ koo moom lu bari doomi Sëriñ Tuubaa yi moom ñi nga xam ne ñoom fekkee nañ ci ñoom jamono yàlla dogaloon nañu amoon nañu ak yàgg jaxasoog ñoom di fekkee ni ñi daan defe bu dee sëriñ Saalihu moom dund nañu moom ci lan daana tawat ba tawat di jéggi dayoo ni moom lu ñu fekk la dund koog moom ñu bari na ci xay bi daayira yi ñii daayira yi da ngay gis ñoo xam ne ay alal yu bari lañu yor waaye sëriñ bi du leen mën a recevoir ndax lan yaram moom moo sutante te boo demee ci jàkka yi sëriñ bi dala fay fekk mooy jiite fajar bi loolu moom daanañ ko am ci moom mu jiite ñu fajar tisbaar bi mu jiite ko tàkkusaan bi mu jiite ko timis mu jiite ko gee mu jiite ko ci jamono yooyu nga xam ne nag dafa bëri bi ba bu taxawee sax da ngay yëg ni sëñ bi day bañ la ngir lan joxe fa la tey suñu borom te moo ne moom day moroom moo maanaam amul woon moroom ci xasida moom sëñ Saliou ci nam ko wattoo woon ci nam daan mokkale sëriñ Fahilou Mbacké daanañu dem ci jataayam amoon nañu moom ak jaxasoo sëriñ son bi dafa mas a wax ni dafa am ku ñëw ni ko Mbacké day xanaa dàq jàng yaa ko fi def sëriñ son bi dafa géeju woon ci xam-xam askanu Mbacké ñoom ci jàngal bari na waaye li lay xamal ni sëriñ Saliou xam-xam moom dafa jàlloon sëriñ son bi dani man de maa gën a nangoo sonn ci am njàng waaye dàq jàng moom sëriñ Saliou boo ko fi def kon loolu leer na suñ son yi bu ni maa gën a nangoo sonn ci am njàng dàq jàng nag sëriñ Saliou boo ko fi def léegi nag ñun xéewal gi ñu war a am kon mooy ñi sëriñ Tuubaa yaroon ñu jàng seeni melo doomi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne fekke nañu seen jamono ñu gëstu ñoom seeni melo nan lañ doon dundee nan lañu fonke woon jaamu yàlla nan lañu fonke woon alxuraan waaye nan lañu fonke woon xasida nan lañ ko fonke woon su ko defee nag yooyu suñ ko defee rek léegi day am xam-xam boo xam ne day dugg muy lan mooy ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ku ñu mel taalibe bi jéem a mel noonu bañ a doon ab muritu daanaka boo xam ne rek na ma ko doon waxee rek léeg-léeg mbokki taalibe yi nii ñu defee yor micro central ci yenn sunu jataay yi xasida yi daanañ ko def waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne danga naan ko jàngal fukki minute jékki-jékki mu ni wasirtu bi rabbina azizi juudi wal afi nga xam ni kii moom ci waxtoom nangam la jëm dama lay déy ni la xasida dee su ko dox waaye ku ko dagg dara neex boo yëkkatee say waxtu jot man ngaa toogee ne yeggale xasida loolu du dagg xasida kon dafa bari yëfi daankat yoo xam ne tamit ñun ngir ñu koy waxtaanee lan la dimbalante lay doon ci suñu biir waaye njabootu Sëriñ Tuubaa yi Sëriñ Tuubaa waxoon na ni sama doom yi yar naa leen jàngal leen duñu réer te ku leen topp duñ la réeral kon Sëriñ Saliou mi nga xam ni donte def nañ ci jotaay yu bari waaye Sëriñ Saliou mi nga xam ne nag moom bi mu demee yàggul mbokk yi ñu leen di xamal ni ku fonkoon jaamu yàlla ku fonkoon njàngum alxuraan ak xasida la waaye ku fonkoon xam-xam kon nag yooyu dañ ko war a jël ci ku mel noonu bu ko defee yëf yi du rappaajoo du jaxasoo ci suñu bopp waaye nag su fekkee ni dangaa ñëw rek fekk daanukat bu mel ni man mu daal di yóotu génn xasida goo xam ne wóor na ko nii bu ko dee jàng ci ñaari waxtu mbokki taalibe yi nañ julli mu ni man foofu naa ko def sama julli yooya sëriñ bi daawoo ko yare ay ñoñom danañ ci indi kenn rek jeexal jataay bi ndax xañ na yéen ji ñuy am ci jàppalante jataay bi bu fatee dëgg
mën naa bañ a kii waaye ku mel ni Cheikh Mayacine Oumy moom mooy waajuru soxna Boussa Dieng mii waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou ñu njëkk doon xalifa Serigne Fall xoolal dafa bokkoon ci ñi nga xam ne Serigne Touba ko yar jàngal ko moom mu doonoon koo xam ni ci ñi Serigne bi yaroon la bokk nga xool ay mbindam ni mu fonke farata ak ni mu fonke sunna ak ni mu bëggee Serigne Touba ñi Serigne Touba yaroon bari na ñun ci sunu maas yi booy taxaw naan Serigne bi la bëgg moom la jaayanteel boo ko testé du jàll boo xamul la ci fukki junni ci junni nga koy testé mu échec xool semence suñ daama bu xaandoo borom Daaru Muxti moom sëriñ bi moom ni ñu meloon moom jéggi na dayoo moom ni sëriñ bi meloon rek na la mel sëriñ bi moo ko defal lool sëriñ bi moo waxal boppam musuma ko yedd kon mag ñooñu nga xam ne ñoom la sëriñ bi yaroon xoolal nahnu al-muriduuna laa taxsaa siwaa maliki loolu semence bi moo ko bind xoolal ñoom bu ñu jàppoon ni foofu lañu war a nekk ñoom murid mooy wéetal suñu borom kennal ko nangu koo jaamu di teewlu màggam gi gis nga noonu la leen sëñ bi yare woon nga xam ne du ñu jaxase yëf yi bu dee jëm Yonent bi salaay salaam ñu teg ko fu kawe foo xam ni booleem ay martabaam ak war ma dañ ko war a jox jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ñu seey ci moom ba nga xam ne da leen a gënal lépp lu mën a am ci àdduna kon mbokki taalibe yi ñooy njéggalu di baale àq tey baale àq waaye sëriñ bi moom ku dëppook alxuraan la ku dëppook xadis la ci bi ay mbindam dana koy wax nit ki mënta ñàkk mu jàng alxuraan mënta ñàkk ci moom mu jàng ay xadis mënta ñàkk ci moom nag anaaw wal awru wal bayaan lii sullibat wali bi ayaan la sëriñ bi wax kon mbokk yi yooyu yëpp ay waajtaay la yoo xam ni bu nekkul ci jataayu xam-xam rek ci biir xasida yi lu may jàng nii rek ci kaw di dem baax na waaye nag dugg ci biir yëpp yi dafa baax kon sëriñ bi nee na képp koo xam ne daal yeexe ngaa xam lu bu jëm si sa mag kooku na xam ni moom moo xañ boppam ak kawe bu dee ci jataayu xam-xam yi sëriñ bi bind loola day xañe ak kawe fa zaaka ya'lamu wala Sëriñ Tuubaa wax ndax lan yow mii dund jataayi xam-xam yi Sëriñ Tuubaa yii da ngay gis nit xam ni kii moom la Cheikh Ibra doon wax da koo dal Cheikh Ibra danaa wax ni xeer baax na waaye xeeri réeri nag baaxul maanaam taali bi dafa war a xeer waaye xeeri réeri nag mooy koo xam ni na mu ko sentir rek na mu ko yëgee rek noonu lay doxe bari waa na naan la xasida du ma ko dog maa nangam sëñ bi boo toog bu ñu tegee benn boolu añ rek mu dog xasida gi ñëw añ loolu noo koy dégg yow mi am yegg ci maanaam yegg waayu xasida des ko dog buñ tegoon boolu ginaar sax waroo koo dog kon xasida deesu ko dog moom laa gëm moom dafa bokk ci li ma gëm waaye nag li ma bëgg a wax tey rajo bii ma yor su ma ko yoroon di jàng xasida si ngi ba egg ci am bi lana umrana saxi lana badana wadana wa tawfiq yàlla ki yor jàng wax bàyyi gi ni wax ah mbokkum taalibe mi daa war a barkeel dama koy jox rajo bi eggale ko dox amu ko ma ndax dégg ngeen bi may wax ndax damay bëgg barkeel bii ma def sama mbokkum taalibe def ko dama koy jox rajo bi eggale xasida yi foofu dog amul moo tax xasida deesu ko dog dëgg la waaye bu ko dog dalaa neex kon yooyu it ñu koy bàyyi xel bu baax ñoo ngi baal ak tey baale ak bu baax a baax sëriñ bi ñoo ngi jéggalu bu baax xañ ne yii moom sax du sunu mane ndax xam nga ñun ouvrier yi moom yeneen lañ gën a mane waaye nag yi nga nafaroon ci daara ji say moroom yi
say mbokki taalibe léeg-léeg ngeen bokk ko nafaraat rek kon loolu lañ ci jub jërë ngeen jëf ñoo ngi baal wax tey baale ak bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu